gannaaw bu fi way juróom jógee problème bi njëkk am daal mooy ginnaaw bu Ibrahima Koddu Jóob jébbaloo rakki Lat Joor ba noppi nag rakki Lat Joor la dong ndeyam la ba noppi nag bokk ci dag yi sësuñ ci moom kàngam yi ñu ko daan jàppale bi mu jébbaloo ci sëñ bi te fekk ne kilifa la woon ca ñooñe bokkoon ca jàmbaar yi bokkoon ci doonoon ko woomal sax nag nga xam ne amoon na cër bu mag ci màng mañ jëloon ci xareb Samba Sadio ab dëkk dafa nekk ci penku Njaambur digganteem ak Jolof ci la xare boobu yi xewe woon Ahmadou Seexu Ba moo jóge woon Fuuta ñëw déclaré jihaad ci ñoom gannaaw bu doonee ay jullit bu ñuy jullee ko war la déclaré jihaad yàlla xam la mu jubloon a woote waaye gannaaw bu ñuy jullee di woor daal la déclaré jihaad ci ñoom digganteem la xewe woon ak digganteem ak Lat Joor la xare bi xewe woon waaye Lat Joor it tubaab yi jàppale ko ndax booba dañoo jàmm dafa dox seen diggante booba ko jàppalee ñu xeex mu not sëriñ boobu yi muy Ahmadou Seexu waaye ko waaye moom Lat Joor jëlee ca màng mu bari alal du bari bari ak i jaam waaye mboolem ñeen jàppoon ci ay jaam rek waa réew mii la muy diggante Jolof ak Fuuta ak Kajoor ñeen ci jàpp ñëpp ñoo ñu jàppale ay jullit lañ yit nag bi mu leen jàppee moom buur bi muy Lat Joor dafa laaj ndax mënees na leen def ay jaam lenn ci borom xam-xam yi na wax dagg na la ko ne mënees na leen def ay jaam ngir sëriñ bii di xare muy Ahmadou Seexu dafa woote ne ab yonent la kon léegi directement dagan na ñu rey ko dagan na ñu lekk liñ màngi ci ndax doonu la ab yonent ñu wéyal loolu yi waaye nag li wér mooy woote gu mu woote woon ak nu bu woon saxut fan gisuñ ci benn dalil bu ñu tegtale ni dafa woote woon ni ab yonent la bi Ibrahima Koddu Jóob moom yi jébbaloo ci sëriñ bi daf ko wax ne ko mbooleem koo ci jële woon ci jaam bu bàyyi ko woon foofee nañ ko bàyyi mu dem ndax du ñuy jàpp alal jooju jële woon na dellu léegi nag du mu delloo jaam ya lam ca amee woon mu set ca Lat Joor rek na mu àndal dañoo gis ni lii sëriñ bi digal Ibrahima Koddu mi dafa mel ni dafa féri seen fatwa boobu ñoom xam-xam bañ jàpp nag lii dafa daxoon ci loolu ngir ñoom dañ ubbee woon mooy ni dagan nañu jaamu leen ñu mere ko dag yi fexe ba dajaloo ci kanamu Lat Joor fexe ba woo fa Ibrahima Koddu moom mu teew ñu wax ko ci kanamu Lat Joor ne ko yow ana lu waral nga ànd ak say morom nekk ci ndabul teraanga nga jekki-jekki ñu wëlbët wan leen ginnaaw doyloo woo jóg gi waaye da ngaa tibb suuf xëpp ko ca ndab la mu ne waaw weñama sarax ma ni bërit suuf si xëpp ci seen kaw waaye jublu mu mel ne saraxu nga ñu woo li mu jublu mooy leeru islam gi dugg ci xolam rek la jubloo jàppe noonu ndax noonu lay demee maanaam bu leen ne cal fal rek fokk nga soppi aw doxi fokk nga soppi aw toog yi ñu xam ni li mu wax dëgg la sëriñ bi nag moom Lat Joor di ko woolu ndax dañ ko ne da nga war a woolu sëriñ bi nag moom itam laaj ko ba xam lii mag ñi àtte woon di ay borom xam-xam lu tax bu firi ko ak fa mu ko teg nga wax ci keneen borom xam-xam yi ba xam fu mu ko teg Lat Joor di woolu sëriñ bi ci ak ñëwante te mooy ndànk-ndànk rek woowu ko ci force waaye da koy woolu ndànk-ndànk di ko bind bataaxal waaye sëñ bi diggantal bu ko bindee bataaxal benn bataaxal tontu ko bu yónnee ndaw mu wax ak moom mu yabalaat ndaw li waxaat ak moom mu ko nekk nanga benn bis mu wax ndaw li Lat Joor yónnee ne ko boo demee ne ko dama ruus malaaka yàlla yi dama gis may dox dem ci buur yàlla sëñ mat la mi ngi nettali ni murit bu ñu wax sëriñ Adama Sall ci ñi jëkkoon a topp sëriñ bi ci waa Jolof ci la bokk wax na ne bataaxel bi mujjee dox diggante sëriñ bi ak Lat Joor moo ko yóbbuwoon nee na sëriñ mi ngi ci bind nii leen Muhammad ibnu Maslamati radiyallahu anhu wax na ni boroom xam-xam bu taxaw ci buntu kër buur mi ngi mel ni weñ wu toog ci kaw xayt bi mu andi bataaxel bi Lat Joor jox ko Xaadi ma Jaxate boobu moo doon mufti bi nga xam ne moo doxee woon xam-xam bi ñu weesu xam-xam mën nañu jàmm la Xaadi ba mu jàngee bataaxel bi dafa déclaré istirja mooy ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ca kaw Lat Joor ne ko lu doon mu ne ko lii koy jubluwul man mii la jublu mu ne ko waaye te diggante yàlla wax ma li mu doon Xaadi ne ko dafa wax ne borom xam-xam bu nekk ci buntu kër buur mi ngi mel ni weñ wu toog ci kaw xeet buntu buur mi ngi mel ni weñ wu toog ci kaw xeet
mais Lat Joor ne ko yow ci mbir mi ci man mi la gën a traité ndax yow la jàpp ngay weñ bi waaye man mii kon may la ca des daal di laaj Xaadi ni ko waaye lu ci sa xalaat Xaadi ni ko man li ma gis mooy nga bàyyi ko ñu bàyyi ko ndax notanteeg moom dansé la ndax bu la notee ak kaweem lay moom te yow bu boobaa danga ci ñi gën a suufi ci àddina bi bokk bu la notee ci ñi gën a kawe ci àddina bi lay bokk yow da nga bokk ci ñi gën a suufi ci way suufi te it jot naa ne bu ngeen notante dana la not nee na Lat Joor ni ko wax nga dëgg ndax ab baykat mën naa fekk ci ay toolam ak pàkk boo xam ne du nooy ba mën ko rijji du ko saxalal dara nee na bu mu ne ko waaw nee na Xaadi ni ko waaw nee na Lat Joor ne ko nag nañ ko jàpp muy pàkk boobu yëg nañ ko jàpp muy jànj bi nga xam ne nekk ci biir sol te mënu ko rijji ba mokk te mënu ko bay mu saxalal dara sëñ Mat Lamin nee na mbir mi ba mu jeexee ci noonu yi yàlla dafa àtte nag benn bis bu Lat Joor tukki ànd ak Xaadi ma jaxate moom yi ñu wàcc ci ab dëkk bu jegee fii sëriñ bi nekk bi sëñ bi déggee ni Xaadi yi mi ngi ànd ak Lat Joor ñëw fii mu dal di jóg am mbég ci loolu ci nuyu ji Xaadi yi ngir jox ko ngir ñaari mbir benn bi mooy Xaadi yi ak sëriñam ci wàllu li borom xam-xam yi wax ne ku la xamal ne araf képp sa kilifa la te am na tuuti ci xam-xamu naxwu lu mu jàng ci moom ñaareel bi Xaadi yi xaritu bàyyam loolu moom war a kon mu war koo delloo njëkk yi ngir loolu jokk ko ngir xaritoo gi mu xaritoo bàyyam ndax moom tamit nee na bokk na ci njëkk ji gën a doon ci njëkk nit ki di doxul bokk diggante mag soppi way jur soppi bàyyam loolu ci ak topp bokk loolu ci ak topp way jur la bokk na ci topp way jur ngay xool ñam xaritoo loolu nga di leen jokk bi ñëwee ba fekk leen ñu toog ci benn laltaay mu nuyu leen nuyu wor ma daal di toog ci suuf tànkam nag tegu ko ci tappi ba daal di sax tuuti am fa ab biir daal di leeral Xaadi yi ni ko damaa ñëw rek ngir nuyu la képp ma tax jóg bi mu leeralee loolu yi nag Lat Joor xamee na ci ni li mu jubloo leeral mooy bëgg ñu xam ne moom yi tax ko jóg waaye Lat Joor daal di wax Xaadi yi ni ko waaw mbir moom war na caa wax ak moom ndax yow li nga ubbee woon moom daf ko firi woon li nga waxoon daf ko dindi woon bëggoon nañoo dajeeg moom ab jotaay mënuñ ko am léegi jotaay bi am na mi ngi nii kon wax ceeg moom nee na Xaadi ni ko waaw man maa waxoon ni Ahmadou Cheikh dafa woote ak nubuwa ci loolu yi la teg xare bi mu doon xare ak nit ñi ba tax na deretam dagan na it ñu lekk lañ jëli ci moom dagan na it ñu jaamloo ñu ci jàpp nee na sëñ bi noppi mbooloo mi noppi ab diir nee na sëñ bi wax Xaadi ni ko ndax dangaa wax ngir ma tontu la Xaadi ni ko waaw mais wax waxuma loolu ngir bëgg nga tontu nee na sëñ bi ko waaye digal nga ma tontu am naa ci digal Xaadi ni ko waaw am ci digal naa ma tontu sëñ bi ni ko kan mooy sa seede ci ne Ahmadou Cheikh dafa woote ak nubuwa Xaadi ni ko waa Kajoor sëñ bi ni ko waa Kajoor ñooy ay noonu di xuloog moom di xareeg moom da nga nangu seen seede ci moom Xaadi ni ko déedéet waaye waa Samba Sadio ñoo ko wax waa Samba Sadio fa nga xam ne fa la xare ba xewoon ñoo ko wax sëñ bi ni ko waa Samba Sadio kuréel yi dañu leen jógee penku ak soow fitna ji xewee fa ñoom ñëguñ ku leen xamal ni kii woote na ak nubuwa Xaadi ni tel mbooloo mi ni tel la biir ginnaaw bi Xaadi wax sëriñ ni ko doom dañu laa tekkaloon buur ba nga jiitu nu fa kon nag maa ngi lay ndokkeel ñu daal di tàggoo foofu la pënd ba tasaaroo loolu mooy li sëriñ Mat Lamin nettali ci mbirum xareb Samba Sadio ak la ca am sëriñ Basiiru ak sëriñ Mat Lamin ne dëppoo nañu ci nettali bi tuuti ak juyoo rek moo ci am goo xam ne juyoo ga du mënees na ko leer du ak juyoo du juyoo gu am solo ndax fi sëriñ Mat Lamin waxee ni Lat Joor dafa diisoo ak Xaadi ma jaxate ci mbirum sëriñ bi bi mu firee farla boobu foofu sëñ Mat Lamin daa wax ni Lat Joor dafa diisoo ak Xaadi laaj ko lu ciy pexe Xaadi xamal ko ne ko li ma xam mooy boo notanteeg moom mu not la kon ñàkk bàyyi ko moo gën nañ ko jàppee ne ab jaañi bu nekk ci biir tool rek bañ jàppee ko noonu sëriñ Bachir bi muy nettali dafa wax ne lenn ci surga yi lenn ci dag yi ñoo ko wax ne ko kii daal bu sakkul ci moom pexe bu wutul dana def lu ëpp lii ma wax ni ñaar yooyu mën nañoo ànd ndax Xaadi yi ci xam-xamam lee rek la war a mën a tontu ndax lee mooy xel mu rafet moo dëppoo it moo tolloo it ak qualité Xaadi yi xalaat bu rafet boobu waaye Xaadi yi mën naa wax lee sëñ Mat Lamin jàpp lool
waaye lii sëriñ bi si wax ne lenn ci dag yi ñoo ko wax ne ko léegi da nga war a dal ci kawam sàkk ci moom pexe ba Lat Joor daa mujj bind xupp sëriñ bi ba mu ko xuppee sëriñ bi ni leen ragalu ma jàkkaarloo moom tax may bañ a ñëw lii ma nekk it oma ci sikki sàkk ba tax may ragal a jàkkaarloo borom xam-xam yi waaye nag xam-xam dañ koy fekk waaye du fekkee sëriñ Bachir nee na xelum Lat Joor daa mel ni daa mujj daa jeng jëm ci bëgg a teg sëriñ bi fitna waaye sëriñ bi yàlla mi ko aaral boppam moo ko fegal fitna yi Lat Joor jooju na ba diggante Lat Joor ak tubaab yi am rëng-rëng ngir doxante diggante njàqare loolu yi ñëw not njàqare yi amoon yëpp ba Lat Joor tëddatu ko waaw sëñ bi si bi ma waxee loolu nag taarix a ngi nii nag mooy delloo si boppam toujours ndax ne lii mooy la xewoon ca Muhammad ibnu Ismail al Buxaari yi ndax buuru amirul Buxaara dafa sàkk woon teewu ne ko dama bëgg nga indil ma saxiix bi waaye Buxaari yi tontu ko ne ko du ma toroxal xam-xam su ko yóbbu fenn su ko yóbbu ci bëti boy buur bi génnee ko dëkk bi Buxaari yu ñaan ko yàlla ay fan la am mu coup d'état ko waral ko ci kaw mbaam di wër ak moom dëkk bi noonu lañ ko tëjee ba ni mu faatu mboolem ña ko doon jàppale ku ko ca jàppale ci loolee mën na moom rek yàlla nattu na sëriñ Bachir ni loolu yi nag mooy li xew ci diggante sëriñ bi ak buur boobu muy Lat Joor ak ñi ko daan jàppale mboolem ñi nga xam dañ daan feeñal ak mbañeel seen diggante sëriñ bi di ko jéptaane di wax ci biir mbooloo naan xool leen rek ndeeteet lii di tantamlu ci kanamu tan mu mag mi mag ma te booba lam jublu mooy xaar bi mooy tan mu mag mi li tax mu àtte ba noppi sëñ bi di ñëw di ko firi am na koo xam ne noonu la daan reetaane sëriñ bi di ko saboté Lat Joor ba tey noonu la amee woon rakkam ji jigéen joo xam ni ñu daan saboté sëriñ bi ci la bokk waaye kenn ku ne ci ñoom rek sëg mujj rafetut ndax Lat Joor ak la ca mujj daanaka dafa continuer rek di am ay tolof ay xew-xew nga xam di gën di dolliku naka noonu sëriñ bi it di gën a dolliku ay leer mbooloo mi gën a jëm si ci moom àdduna itteelu leen dara dox seen diggante dara mënut dox seen diggante sëriñ bi ba ni Lat Joor faatoo moo sàmbalaw bi mi mujj ci boori Kajoor te colonial si rey ko mujj rek mënuñu koo tal daal seen bopp lañ gënoon tal ci moom ngir problème boobu yi leen gaar problème bi gaar Lat Joor ba tëlatul mbirum sëriñ bi jafe-jafe am diggante ak tubaab yi ba mënatu koo dékku ci la gàddaayewaat dem Saalum yoonu ñaareel bu ko gàddaay bi ci gàtt gi nga ko maaju ja daat waaye dafa dem ba yëf yi xat ci moom lool jafe-jafe yu bari moo ci la gàddaayewaat dem Saalum ànd ak mbooloo ànd ak ay surga ànd ak waa këram ñu sax ci ab te Saalum ab diir waaye foofa yi amuñ fa ku dul Saïd Ba doomi Malick Ba la Maba Jaw Malick Ba mooy Maba Saïd Ba képp moo fa ànd ak ñoom nga ci moom la jaayanteel ginnaaw Maba waaye Saïd ñi jaayante ak moom mooy ñi toppoon bàyyam te jóge feneen gàddaayee ci diggante Kajoor ak Bawol ak Jolof ko bi ak ñu néew ci waa Saalum nag waaye ñu bari ci waa Saalum dañ ko woon ginnaaw te ka leen jiite mooy talibé Maba ba fa gën a mag ñu di ko wax Baraan Siise te mbokk ci ña am doole foofu lool ci réewu Saalum yooyu tax na ba mu wonee ginnaaw Saïd mbooloom Saalum mépp woon ko gën a dara Saïd daal lam fa dese mooy ñu gàddaaye woon feneen ànd ak bàyyi ñoo waaye nag mbooloom bare bare lañ Lat Joor nag bi mu xamee ne waa Saalum gépp Saïd Ba képp la fi am yëf yi daal di nax ci moom ndax suuf si day xat ndax bu ñu xasee génn fii rek ñu gis ñëpp seen noonu lañu ànd ñooñu te li leen doon arrangé mooy ñu mën a dëppoog suuf dëppoog waa Saalum gépp waaye bu ñu ca amee ñenn am béréb yu ñu fa mën a dox ya ca des mënuñu faa dox rek di daal di xat ci ñoom ndax tëmuñ lool foofu nag fi la mbooloo mi xàjjale ko ñaari xaaj ñenn ñi ni ko nag léegi fokk nga dellu Kajoor benn nga xeex ak tubaab yi mbaa nga jàmmoo ak ñoom waaye fii moom mënu si fi nekk na dafa xat xalaat boobu Lat Joor nangu ko kon def na ñaari xaaj léegi ñi xalaat nañ ni dellu képp ay dëgg moom nanguwul xalaatu dellu ñu daal di koy war bañ ko waree ànd ak jarbaatam bu ñuy wax Samba Laobé moom nag lañu àndal dellu Kajoor dem jàmmoo ak tubaab yi daal di koy fal buuru Kajoor sa bopp Lat Joor mi ngi Saalum
Lat Joor des Saalum ba foofa metti ci moom mu delsi waaye ba mu bëggee delsi Kajoor colonialiste yi bañ ne suufu si Kajoor moom du fi dugg mu des nag moom Lat Joor di wër di seet pexe yi saa ma nga Jolof yi saa mu nekk diggante Kajoor ak Jolof ci wetukaay yu daan wét foofu dem ba yokkat mbir yi am xelam delsi ci moom ginnaaw bu ko ay surgaam ak i dagam yëpp woree ak i mbokkam jeng dem jàppale ji Sàmba Lawbe ab jarbaatam ñoom ñëpp ñu ànd takkatoo dem ànd ak nguuru tubaab yi kenn desul ànd ak Lat Joor bu koy défendre mu mel ni laaf yi mu daan naawe daal damm na léegi mu jaaxle lool des ak ñu néew ci waa këram ñoo xam ne ay gor lañ la leen fa bàyyi mooy gore ak fàttaliku démb ñu jaaxle ba am xelam des nag mu xalaat jullit yi xalaat ceddo yi kum ci war a diisul gisul kenn ku ko xelam jox gisul kenn koo xam ne biiram set na wecc ci ay farfarlooy àdduna gisul kenn koo xam ne ab xolam jàpp na dara ci xëccoo ki bañante ak sàkku kilifteefu àdduna ku dul sëriñ bi képp daal la gis ci koo xam ne xam na ne yàlla kese moo nekk ci xolam amul lenn lu muy jàpp wax ci kaw di jàpp leneen ci suuf amul fenn fu muy dem di ko fa reetaane mbaa mu di ko fa saboté nang bàyyi ko rek nangam ak nangam comme ni ko ñu gis moom képp la xelam daal ci ni na diisoog moom ba xam lu mu gis mu dem jàmbat ko li xew ci waa ak njabootam rawatina nguur gi ñëpp niñ ko wane gannaaw ni ko dañoo tàggatoo jàppale sama jarbaat mu dem négocier ak tubaab bi léegi man am naa ak jaaxle dama lay laaj ba xam ndax damaa war a gàddaay dem ci réew yu sore ngir sàkku foofa kattan gu ma jàppale ngir moom na delloo si nguur gi ci sama loxo wala damaa war a fexe ba lijjanti ci waa réew mii ñu ma jàppale ba ma xeex ak ñoom ba jotaat ci nguur gi wala nu may def daal xalaat daal laa di laaj waaye sëriñ bi tontu ko te booba xarit yeeg noonu yi ñëpp doyloo nañ ko waaw ndax seetlu gum sell diggante borom ni ko man de lii sama xalaat ci ku adduna woon ginnaaw mooy nga woon ko ginnaaw bàyyi waa nguur gu yes gii ak seen adduna ndax na nga xam ne force bii fi ñëw kat muy doole ju ñëw la yoo xam ne dara mënu ko dëpp lul suñu borom mi ko fi andi waaw te ku am xel ku ne yit doo jéem a xëccoog ñu ndax ñu la ëpp doole ëpp na ne ko sa waa këri bopp ak sa nguur bopp gi ci adduna la bokk bu la wane ginnaaw war ko ginnaaw ne ko man nag mën naa laa dogal ni la boo bàyyee mbooloo mi gàggoor gi ñu dem nga bàyyi ngànnaay yeeg fas yi yëpp des fi yow képp def ni sa mbokk mii def danga am lu gën ci yow ci sa diggante ak sa borom te da nga noppalu it ci mbiri àdduna yi ak njàqare àdduna yi def nii sa mbokk mii muy Ibrahima ko def muy jaayante féete yàlla te bàyyi nag kër bi àdduna yi laa jox ni ko li nga wax dëgg la wóolu naa ni mooy li gën a yaay waaye nag diis na ci ku mel ni ma ne mu dekki-jekki gën ci àdduna bi yëpp bandi rek ba sa ci wecc waaye nag léegi li ma doon xalaat lépp léegi dañ na ci sama xel léegi li ma doon yaakaar it ni nga ma yee jàpp naa si labiré yi nga ma labiré léegi kon dootuma waxate ak yow ci dara lu dul lu may jariñ fa sama borom àllaaxira ak loo xam ni dana ma ràmmu ëllëg rek kon nag nag ma dimbalee jox ma benn tur yàlla bu may sikkar ak mu ñaan gu may ñaan loo xam dana ma jariñ ci sama bàmmeel te jox ma sa yére yi bopp loo xam ni su ma faatoo moom lañu may sànge te bañ may fàtte ci sa ñaan nee na sëriñ bi digal ko mu wattu ak ñaan boo xam ni moom moo ko defoon ci ay istixfaar moom sëriñ bi moo ko taalifoon jégalu yi mu taalifoon jamono jox ko am mbubb yët la joo tàggu moom ba mu tàggoo moom ñaari semaine rek lañ ci teg bu armob nguur gi fàq ci kawam booba lu ëpp ci waa réew mi ci nit yi boor yi réew yi ci kër yi boor yi ña nga ca lu fàq doon ko wër mu xeex ak ñoom xeex bu tar waaye ak biir bu gàtt la am rek jam-jam yi wër ko fu ne mu daal di daanu wàcc fas bi daal di faatu waaye nag dëngi wut ci taxawaayam mi ngi jaakaarloo ak noonu yi ngir amoon yéene dee ci xare yéene dee ci jihaad moom la amoon moo tax wunu leen ginnaaw ña ngi ko reyee fa teen déqale loolu bisub àllarba la ci atum 1300 ci gàddaay gi ñu denc ko ci bàmmeeli déqale yooyu loolu mooy mujjug mbirum Lat Joor li ñuy wax lépp nii donte bokkul ci histoire du sëriñ bi dañoo ànd dañoo roofaloo ba nga xam ni déggal ci jikko yi waa Sénégal ak seen doxin ak li fi nekkoon jamono sëriñ bi lu am solo la dina tax mënee sa dëgg-dëggi sëriñ bi loolu mooy mu jóg mbirum Lat Joor bu kàngam boobee nga xam nag
moo daan saboote sëñ bi moo rakki Lat Joor ju jigéen jooju may wax ñoom itam seen mbir fa mujj bu dee kàngam boobu yi te mooy képp koo fi bokk ci dag yi sësuñ ci Lat Joor dafa gudd fan lool ginnaaw Lat Joor ba benn bis sëriñ bi romb ko boobu mi ngi ànd ak mbooloo mu bari ay talib yu bari ñu ngi sikkar loolu moomee booba ndeysaan mi ngi nekk ci pindub ab teen di wëggal ay nagam yoo xam ne amul kenn ku leen di sàmm ko dul moom ci jëm bopp mbaa doomam daal ñoo leen di sàmm mu sol yëre yu ràpp bi ko sëñ bi rombee mu xàmmee ko dafa daal di lem goj ba daal di daw ngir mën a nuyu sëñ bi siyaare ko yërëmtalu lool rakki Lat Joor jooji it moom itam sëñ Basiiru nee na dem naa ba gis ko muy ñëw ci buntu kër sëñ bi ak sunuy buntu kër ak buntu kër murid yi delluwaat ginnaaw bi la tuub ci loxol kenn ci talibé yi jëbbalu mbooloo njabootam gépp jëbbalu waaye sëriñ bi moom yàlla daf ko bindee mu doon ko am yërmande ci xeer bi doon ko am ñeewante ci mbindeef yi musta rëcc ci aw làmmiñam mu ñaan yàlla kenn xanaa loolu luy suñu borom dugal la ci ñoom da daan muñ wakkiilu ci yàlla di wan gannaaw seeni lor ba noppi denc leen nag ak ñëwant di ñaan yàlla mu gindi leen comme ni sang ba waxe sallallahu alayhi wa sallam allahumma axfir li qawmi fa innahum laa ya'lamun ndax yonent bi dafa ñaanoon yàlla yàlla na nga jéggal sama nit ñi ndax yoo xamul rek waaye sëriñ bi it mësta wat ci taxawaay boobu